dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéeni kay xëy ndoo tàmbale ko l'observateur na xëy na dem ca Petersen gannaaw lakk-lakk bu métti ba fa am naka yéeni kay bi dégaaya yàqu-yàqu ya bari nañ lool ndax lu tolloo ko juróom fukk ak juróom-ñetti ndaamaar yoo xamante ne ci lakk nañ bu defuk doom yéeni kay bi ne fintoon yi mbir moomee tiital na lool jaaxal ñi nga xamante ni ñoo fa nekkoon nee na naka dina métti lool ñu dal dee relevoir ndax la mu yàqule naka moo dal dee bari yéeni kay bi nag di kaat ci leneen enquête naka bu gis scandale maanaam ma jéey yi nga xamante ni si moom la ñu gis gars yi dal di koy nguufaan ci ay milliards bokk na ci yenn ci sànc yoo xamante ni si bañ ko tàmbale ba léegi yeggugul te booba ak léegi lañ ca dugal ci ay milliards bari na bokk na ci lycée bu Sandiara université Iba Der Thiam bu Thiès assainissement bu Médina canal bu ouest naka bu Rufisque route des Niayes sànc yi nga xamante ni daanaka booba ak léegi mun a guñu fexe ba pare naka yéene cabinet ay milliards yu bëri lañ ca dal dee dugal étonnante barakan yi nga xamante ni certains entrepreneurs yi dal nañ koy dugal loolu nag ñu lëkkaloo ci ay autorités yi moo tax nag xaalis bu bëri naka lañu dal fee nguufaan foofee yóbbu ko ci sànc yi nga xamante ni booba ak léegi pareegul ñu pare ci vox populi yéene cabinet naka ñoo ngay waajal présidentielle 2024 ab mission évaluation bu CEDEAO naka débarqué na au Sénégal la mu ca bëgg rek moo di fexe ba càmbar la ca war ak la ca war a dem bokk na ci wàllum parrainage fichier encre carte électorale gestion scrutin ak forte recommandation yi nga xamante ni si F24 dina koy def yéenekaay bi nag la ñu def mooy BRT ba yéenekaay bi ne diggante 300 francs jàpp 500 nga mën a jóge Guédiawaye dem ba ca Sartre-Ville ba ci 45 minutes nag yéenekaay bi ne 150 bis yoo xamante ne si dinañ traversé 14 communes loolee naka ci capacité 300 000 passagers yoo xamante ne dina ko mën a yóbbu bés bu yàlla sàkk yéenekaay bi ne bis ñoo ngi tàmbalee ñëw laataa njeextalu décembre nag la ñu ne nag boobu le bis dina tàmbalee liggéey dalee Guédiawaye dem ba ca diwaanu Ndakaaru élection présidentielle yéenekaay bi ne nag Macky Sall daal dina confirmer le 25 février nee na élection yi moom ak lu mënti xew le 25 février lañ koy amal ñu amal leneen te moo di gestion budgétaire 2021 la Cour des comptes nag daal dina épingler ministre des finances et du budget décret d'avance nag boo xam ne jël na ko ñaari fan laataa naka ñuy amal FR2 boobee yéenekaay bi ne 5 décret d'avance naka non ratifié yoo xamante ni si gis nañ ko lu bal rek xam nga kañ lay jeex Sénégal yéenekaay bi ne enquête xëy na enquête naka boo gis nag cocaïne bi nga xamante nañ ko jàpp ci géej gi nag am yuqu-yuqu yoo xamante ne si daal dina ca lëndëm ndax suspect nag dañ jorte naka ñoo dal dee def mbir moomee bokk na ci ay sénégalais ay colombienne ay nigérienne ak Guinée bis ak waa Guinée Bissau yéenekaay bi ne fi ñu toll ne suspect naka ñoom pour le moment amaguñu benn localité ñoom naka daan leen transféré naka ca doctrice nag ak redoutable commissaire bi nga xamante ni si moo di Njare Seen yéenekaay bi nag mu ngi ko cay càmbar te mooy quotidien naka ka mu xëy fa sa naka moo di tiir groupé bi nga xamante ni si ñoo ngi dal ci candidat Benno Bokk Yaakaar ni Amadou Ba moom ci diggante marto bu camp bu nga xamante ni si ñoo di waa APR ak li nga xamante ni moo di opposition fi ñu toll naka jaaxle dëgg la def ndax ñii bu ñuy bàcc fële ña ca des ci bàcc fa ca des ñaan ak ñoom daanaka ci bëri naka ñoo ngi koy tiire waxuma laa nag ñi nga xamante ni si ñoo nekk ci opposition bi kon Amadou Ba fi ñu toll nii daanaka booy xool yéenekaay bi dina neex léegul F24 bi bëgg a neex le naka moo nga dal dee naka alerté naka moom moo ngay alerté te transparence sécurité ak élection présidentielle fi ñu toll nii la ñu bëgg rek moo di lépp ñu dal di koy teg ci ni mu leeree naka mu bañ a am benn ci xucaxa benn njuuj njaaj goo xamante ni si danañ ko gis ci élection yi nga xamante ni ca la ñuy jëm moo tax lépp li nga xamante ni mun nañ ko ñoo ngi cokaay def naka fi ñu toll nii mayeetuñu kenn dara ndax duñu nangu kenn koo xamante ni si dina sàcc élection yi dem ak moom moo gën a wóor de ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg